asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baal xaq di leen baal xaq di ñaan borom bi subhanahu wa taala ba la ñu jégal ñu ñëwaat ci waxtaan yi ñuy def ci koor gi. tey ñu indi beneen boo xam ne ñu ngi koy jagleel suñu mbokk jigéen ñi ba léegi waaye rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk ci néegu sëy ci suñu mbokk yu jigéen yi nga xam ne ñu ngi nekk ci sëy ñu leen di jagleel waxtaan bi tey incha allah. di leen ñaanal yàlla saxal leen ci seen sëy defal leen ci njaboot yu barkeelal leen seen sëy boole leen ak seeni borom kër sa saxal diggante bi. waaye ma leen di laaj yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci sëy ci wàllu ci seen téléphone yi li ngeen ci liggéey ci wàllu timit snap yi laa bëgg a wax yéen seen snap yooyu ngeen di jël di ko def ci statut laa leen bëgg a laaj tey yéen mbokk yi jigéen ñi. su ngeen toggee ba pare foog ngeen photo ko wala ngeen filmer ko daal di koy yóbbu statut bu ngeen ko lalee fa ngeen ko war a lalee lalal ko seen borom kër taajal ko pour mu war ko xewlu mu war koo jëfandikoo ba léegi ngeen photo waat ko filmer waat ko yóbbu ko statut man daal loolu bëggoon naa xam lan moo tax ngeen koy def ak est-ce que xam ngeen lan moo ci nekk ci ay lor maanaam ci ay àq. est-ce que xam ngeen ni nit est-ce que xam ngeen ni nit rawatina jullit su gisee jullit bi est-ce que xam nga ni boo toggee aw ñam sa moroomu jullit gis ko wala mu xeeñ ko àq li ci sa mbokku jullit moomu mu ñam ca lekk ga. li ma bëgg a wax mooy képp koo xam ni togg nga ba pare def ko vidéo wala nga photo ko yóbbu ko statut képp ku ko seetaan rek war na caa lekk wala képp ku ko seetaan xelam nekk ca war na caa lekk bu ca lekkul àq la joo xam ne day dox sa diggante ak moom. kon képp koo xam ne sa contact la képp koo xam ne sa ami la boo xam ne war naa gis sa ay statut yi ngay dugal WhatsApp nga koy dugal mu nekk lekk goo xam ne yaa ko togg ba pare dugal ko statut mu di ko gis saa yu ko gisee xelam nekk ci war na caa ñam bu ca ñamul àq la boo xam ne day dox sa diggante yow ak moom bu ngeen demee yow mal xiyaam da ngeen koy fayantoo incha allah. loolu yu sew la yoo xam ne yu jar a bàyyi xel la loolu benn la ci. beneen bi muy kii sëy ba léegi kii sëy nekk ci néegam photo néeg bi wala mu filmer néeg bi def ci ay lumineuse ak yooyu noonu ay xawma lan ak lu ne mu def ko ci néeg bi daal di def statut moom tamit daal di dugal publier ko. loolu tamit maa ngi leen di laaj yéen jigéen ñi ban sens la am ak jigéen ñi yéen ana seen kersa ba ngeen di def loolu. ñaari way dencante jëkkër ak jabar ñoom ñaari ñooñu ñoomam loolu ku góor ku jigéen bu demee ba dugg biir néegam tëj néeg ba lam fay def sutura la moom ak borom këram rek ñoo ko war a gis du loo xam ne dañ ko war di filmer sinon kon bu ngeen koy def ci salle bi ngeen ko war di def wala kon ci ëtt bi ngeen ko war a def ñëpp di ko gis waaye bu ngeen demee ba wéet dugg ci néeg bi wàccee rideau bi tëj bunt bi fay làmp yi lépp luñ fay def loo xam ne ñaar ñi sëy ñoo ko war a xam keneen waru koo xam ku góor ke ku jigéen ki ñoo ko war a xam waaye ku jigéen ki keneen ku ca bokkul waroo koo gis keneen ku koy gis bu ci njaaloo ci xelam sax yow ameel nga ko àq donte moom am na bàkkaar waaye yow mi nga xam ne yaa ko won tamit ameel nga ko bàkkaar te loolu tamit dafay feeñ ci seeni njaboot. képp ku nar a am njaboot gu baax képp ku bëgg a am njaboot gu baax du génnee secret ca na nga xam ne noonu lay sëyee na nga xam ne noonu lay waajee bu nekkee ak borom këram na nga xam ne noonu lay waajalee wàllu sëyam loolu daal secret la boo xam ne ku nekk da nga ko war a nëbb. beneen bi mooy yow jigéen ji nga xam ne dangaa dem ba dugg ci néegu sëy daal di sol sa yenn tenue boo xam ne bu sexe la buñ ko mën a tuddee génn di daagu ci ëtt bi loolu maa ngi lay laaj kan nga koy won pour sa borom kër la woon dangaa waroon a toog ci kër gi. jigéen bu solo ba jekk dafa war a génn toog ci borom këram di ko xool ndax kuñ xas takk am nga ko la xool soxlaatoo keneen koo xam ne moo lay xool. kon maa ngi lay laaj yow mi nga xam ne sol nga solu bon solu sexy daal di génn
di ko wone kan nga koy won beneen bi mooy ñeneen ñi nga xam ne dañuy dem ci salle de musculation yi ni dañuy entraîner sol sa benn yére boo xam ne sa ay awra yëpp ngi ci biti maanaam sa awra yëpp tàppe na ci nga dem daal di ci salle de musculation bi jaxasoo fa ak sa ay moroom yoo xam ne ay góor lañ sa ay moroomi borom kër bis boo njaaloowee xamal ni yaa ci xiir sa bopp xamal ni tamit yaa wutal sa bopp yoonu njaaloo loolu dafay tax jigéen di mën di caaxaan jigéen bu xasee dugg ci néegu say dafay suturaal boppam comme ni nga xamee ne noonu la ko borom këram waree suturaal loolu ñuy gis ci jigéen lépp lu ñuy gis ci jigéen mu doon lu nëbbu borom këram rek moo ko ca war a gis ku dul borom këram waroo ko gis looloo tax borom bi waxoon ne yéen jullit ñi sol leen yére yoo xam ne na jot wala borom bi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko waxal sa soxna yi ak jigéen ñi nga xam ne ay jullit lañ nañu sol yére yoo xam ne yooyu jot lay doon bu mu doon yére yoo xam ne yu gàtt lay doon bu mu doon yére yoo xam ne yu yaraax lay doon bu mu doon yére yoo xam ne tamit ay daggit lay doon kon yooyu yëpp borom bi subhanahu wa taala tere nañu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit tere nañu ko kon ñu gàttal foofu wax ni ja'alana allahu min alladina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh